kii wax ci suuf ak kii wax ci kaw ñoo yem ci yàlla yàlla soxlawul haut-parleur soxlawul micro kii wax ci kaw di wax lu baax ak kii wax ci suuf di wax lu baax ak kii wax ci kaw di wax lu bon nekk ci deri gor yi ak kii wax ci suuf nekk ci deri gor yi yàlla sawaawul lépp a yem ci man lépp dégg naa ko xam naa ko wax ko ci kaw ak wax ko ci suuf a yem ci man wata gars yi dañu def attention ci wax ji nee naa Sénégal fa mu jëm yàlla bu mu fa àgg ndax baaxul parce que nit ñi léegi dañuy bàkkaar ci bàkkaaru nit ba ci ñun waxtaankat yi da ngay gis waxtaankat boo xam ne fa mu toog di wax diine lay waxal de mais dérapé na xaw ma moo ko tey xaw ma teyu ko dérapé na ba dugg ci loo xamante ni bàkkaar na koy jural mais du ko jural tiyaaba ay nit ñu tëju ci néeg doon ay góor ñoo xam lu ñu fa doon def ñu jàpp leen yow nga bëgg a àtte la ñu fa doon def te ñoom waxuñu nga dégg ka leen doon enquête génnul wax li ngay for ci média yi rek moom nga bëgg a jël indi ko ci palaasu waaraatekat bi wax ci yaa ngi dugg ci bàkkaar yow kay am na mbon mbon mu fi dugg moo xamante ni wax nañ ko yow boo demee bay wax waxal ci mbon mbon googu rek mais bul juger ñooña ndax yow fekke woo ñoom taxawaguñu ni ñoo def ka leen doon enquête génnul ni enquête naa leen lii la ay journaux rek ngay dégg ay site internet ak ñoom seen ñuy wax kon nag yow boo demee bay waaraate en tant que waaraatekat bi pour aar sa bopp ci bàkkaar yemal rek su ngóor jigéen baaxul dafa nangam dafa lii dafa laa yemal foofu mais bul jël ngay personnaliser wax ji ndax mën na la jural bàkkaar te fi mu ne gaa yaa ngi sori ci wax ji de moo tax ma ni nit ñi léegi dañuy bàkkaar ci bàkkaaru nit xam nga ka def bu dee moo def moom def na bàkkaar mais man mi nga xam ne aw ma lu ma ci leer ma toog di ci wax maa ngi bàkkaar ci bàkkaaram moo tax yàlla nee na nag bu yeboo ngeen bàyyi xel seen wax yi loolu la ci bëgg a jublu li ngeen di wax na leer de li ngeen di wax na leer parce que man yàlla li ngeen di wax ci kaw ak li ngeen di wax ci suuf moo yem ci man dégg na ko mais damaa dem léegi caméra yi génn caméra de surveillance yi génn da ngay wax ci sa téléphone ñu lay dégg màkka laa toog màkka nit ñi sama téléphone ña nekk ca caméra ba allo diw mu ne labbayka ma di ko dégg waxal xale yooyu ñu bàyyi loolu ñuy def fi ma toog ma gis mu wax ak xale yi dem toog ma toog ca Màkka gis kuy def naka su dul noonu benn oustaz bu doon dóor benn xale pour nit ki xelam bañ a sori buy xalaat leneen fa ma toog ma filmer ko maa nga Màkka de caméra baa nga ca daara ja taseet ma filmer ko sama téléphone bi ma filmer ba pare yónnee ko ki yore loolu ni ko xoolal kooku lim doon def ne leen nañu bàyyi dóore bi waaw léegi doomu aadama bu demee ba tollu foofu ci technologie mais yàlla subhanahu wa taala boo sam nu muy mel te caméra ya seerul de 30 000 dong lay jar 30 000 francs nga jënd caméra boo xam ne ku romb mu photo ko filmer ko yónnee la ko sa téléphone ak foo mën a ne amal connexion rek loolu nag bu fekkente ni kon yàlla bu nee bu yeboo li ngeen di wax na leer xam leen ni li ngeen di wax ci suuf ak li ngeen di wax ci kaw a yem ci man booy wax seetaat ko bu baax yaa nee na wa man huwa mustaxfin bil layli sawaawun aji yem la it ci moom man koo xamee ni huwa moom ku gën a neex amul ne alayhi salaam Mouhamadul Mansour borom beere gi wa man ak koo xamee ni huwa moom
mustaxfin aji nëbbatu la bi layli ci guddi yàlla ne xam naa ni ci yéen am na ci yéen ñoo xam ni dañuy lëndëmtu mais nañu xam ni ñooñu di lëndëmtu it wa saaribun ak ñi nga xamee ni dañuy njolloorlu bin nahaari ci bëccëg moo yem ci man gars yi loolu alerte la de li ngay wax ci suuf ak li ngay wax ci kaw ak li ngay bàyyi ba mu guddi nga dem dox ko defee ni kenn yóbbu ko ak li ngay bàyyi ba digg bëccëg ñépp di sies nga génn ndànk dem doxi ko yàlla nee na yooyu yëpp a yem ci man waa ji dañ ko ne lan mooy bàkkaar mu ne bàkkaar mooy li nga xam ne bi nga koy def bëggoo kenn fekk la fa ñu ne ko lan mooy lu baax mu ne mooy li nga xam ne bi nga koy def boo sañoon ñëpp fekk la fa lu baax kenn doo ko nëbb loo xamante ni yow bañoo ko la ci bett tey suñu firi mii buñ ne woon sëñ Muntaxa fii ñëw est-ce que dañuy defaraat suñu toogaay buñ noonu sëñ Bay mën soo rëgg ci bunt bi boo may tuul kay bu fekkee damay wanewu dama koy gën a taal bi sax naan la hoo muaqibatun min bayni yadayhi mel ni koo ko gisul fekk bëgg naa sëñ bi gis ma xam ne ci lii laa ne ndax xam naa dina ci kontaan waaye bu ñu nekkee ci naka su dul noonu waxuma xalifa bi waxuma sax xalifa bi waaye bu ñu nee sa dooma gi ñëw rek léeg-léeg nga yor sa téléphone sax di xool loo xamante ni doo bëgg sa doom gis ko waxatuma la nag keneen moo tax ñu ni bàkkaar mooy li ngay bañ ko la ci fekk lu baax mooy li nga xam ni bañoo kenn ko la ci fekk yàlla nag nee na lu mu ci doon lu ne li nga nëbb dox ko guddi ak li nga dox bëccëg ak li nga wax ci suuf ak li nga wax ci kaw lépp sawaawun aji yem na ci man yàlla kon jarul nëbbatu nekkal ci lu baax rek lahu ñeel na ko moom yàlla muaqibaatun way fuglu kon caméra yaa ngoog bokk moom ay malaaka la am mooy malaaka yi wala bokk lahu ñeel na doomu aadama boobu kooku di wax ci suuf baa muy wax ci kaw wala muy dox guddi baa muy dox bëccëg na xam ni lahu ñeel na ko moom muaqibaatun way fuglu muy ay malaaka yoo xam ne min bayni yadayhi ñu ngi nekk ci kanamam wa min xalfihi ak ci gannaawam yaxfaduunahu di ko wattu min amrillahi ci ndigalal borom bi subhanahu wa taala mu ko gaay loolu ngay nëbb jaru ko ndax am na ay malaaka yoo xam ne ñu ngi ànd ak yow bu dee guddi ñu ngi ànd ak yow bu dee bëccëg ñu ngi ànd ak yow te malaaka yooyu kat yaxfaduunahu ñoo lay wattu te min amrillahi ci mission seen borom la ñu nekk muy yàlla gaa yi na leer ni inna allaha naka yàlla day laa yugayiru du soppi maa xéewal gu mu doon def bi qawmin ci aw nit xataa yugayiru lu dul ni nit ñooña ñoo soppi maa lu baax la ñu nekkoon di ko def bi anfusihim ci seen bopp yàlla xéewal gu muy def ci ak kër saa bu soppi koo rek nit ñooña nekk ca kër ga ñoo soppi la maam nekkee woon mën nga jël misaalam boo yàggul dara ndax man grand yi ñoo ma mag ñun suñu génération rek bi ñuy am 6 ans 7 ans ñemewuñu woon a romb policier boroom tënk ñemewuñ ko woon loolu moom xalaatoo ko moom boo dee tënk seen policier moom da ngay daw te defu na dara waaye léegi bu ñu demee ba nit taxaw ñemee poñe policier mooy policier moo jóge fa mu ne woon boo ko joxee ñaar téeméer loo mën a def léegi garaaw léegi ñu ñeme ko waaye bu yàggul dara am na loo xam ne kenn ñemewu ko woon a wax kilifa diine suñu këru diine yi suñu këru tarixa yi am na loo xam ne kenn ñemewu leen ko woon a wax léegi bu jamono demee tey ba nit ki ñemee taxaw wax lu ko neex ci këru diine yàlla nee na këru diine ga ca boppam nañu xool seen bopp ndax la maam nekkee woon ba tax ñu ragaloon ko ndax ñoom ca loola la ñu nekkam gént